الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp di jiital nuyoo bi imaam yi fi ne ak borom xam-xam yi ñoo ngi nuyu délégué de quartier bi ñu fi fekk di sunu sëriñ di sunu xarit di sunu wëllëre di imaam Ousseynou Gueye di ko jox wàccuwaayam ndax délégué de quartier lépp lu xew ca quartier ba moom moo fa teewal président de la république teewal fa ministre de l'intérieur gouverneur préfet kon Alaaji Ousseynou Gueye ñu ngi lay gërëm di la sant ci sa teewaay bi ma ñëwee fii ma am ci mbégte lool rawatina encore nga nekk imam te suñ teewaay bii tey dañoo gunge sunu imam di imam Moustapha Gueye di jiital ci nuyoo bi tamit sunu imaamu ratib imam Khalifa Dieye nga xam ne moo jiite sunu jumaa ja yor lu mel nii di ko doxalin bu rafet ak imam Moustapha Gueye moo tax ñu sawar ànd ak moom te délégué de quartier bu ñëwee mel ni ne waa Grand Mbour yëpp ñëw nañ mu ànd ak waa këram yëpp ay soxnaam ñu nga nële ak dëkkandoom ak daara ja ak dëkkandoo yëpp gunge Alaaji Moustapha Gueye ci bés bii nga xam ne lu rëy la si ñun ndax bim ñu waxee ne Babacar Seck mooy taxawal lu mel nii am kóllëre tudde ko bés bi ñi am ci mbégte lool waaye am tamit njàngat gu mag a mag a mag réew mi dañuy faral 4 avril wala fête yu mel noonu président de la république di tabal ay ñoo xam ne def nañ jaloore ci réew mi ay ordre national du mérite loolu di wone ne ñooñu def nañ lu mag ci réew mi waaye Babacar Seck lim defal tey imam Moustapha Gueye daf ko tabal médaille won ko ne jàngal nga ma alxuraan ak xam-xam ak lu munta doon waaye tamit dañuy jëmmal won mbooloo mi yëpp ak askan bi que ñun ñooy sa diplôme ni ko sunu sëriñ di waxee Cheikh Ahmed Tidiane Wade yal na ko yàlla yokk wér day wone ne man fu mu dem li muy tiitaroo mooy imam Khalifa Dieye mooy sama diplôme ñu mel na Jibi Samb ñooy sama diplôme l'islam dafa war a wane loolu ndax ñoom tey seen xol dana sedd wone ne lépp lu ñu defal l'islam di ko jàngale muy métti lool résultat bi lii la kon Babacar Seck wone na ko xale yi toog tamit war a jàng na ñoom it amal nañ njukkal Babacar bés dana ñëw ñu war ko tantaan lu mel nii won seeni waajur ak seeni dëkkandoo ñun ñooy diplôme Babacar Seck loolu yal na yàgg a wéy ci l'islam man mi wax ak yéen jàngalekat laa te jàngalekat mënul am weesu mbégte gis taalibeem mu nekk royuwaay ci société bi dañuy dem tribunal gis ay magistrat ne monsieur yow doo ñu simil mbaxane ñi fi nekk ñëpp danañ simil mbaxane mais ñun ñoo lay simil mbaxana ndax li nga def ci ñun loolu dafa neex nga dem hôpital gis fa sa élève bu nekk médecin mu ne monsieur yow doo rang ndax yaa ma jàngal ba tey lii kon maa lay faj ordonnance bi maa koy jënd kon sëriñ daara bu am lii Moustapha alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin métti na ñëpp xam na daara métti na soxna xu jëmale du ma bàyyi waaye bu demee ba ñuy jege ci daara ji di tant lu mel nii di woon mbooloo mi kii moo ma jàngal moo def ci man lii loolu dañ ci sant yàlla di ci am mbégte ah lu ñu waroon a wax bëri na waaye waxtu wi moo ñu tënk Moustapha yal na la yàlla fay imam Khalifa Dieye dañuy sawar a ànd ak
mel nii loolu day wane ne yéen du jàngal alxuraan rek waaye yéen a ngi développé société bi yu mel nii tamit ay kilifa war nañ fi ñëw teew fi